mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant di sant yàlla bu baax ci xéewal gi ñu defal lii ñu naaroon ñu ñëw ba ci cappaandaw li yàlla defal ñu lu gën a kawe suñu njort may wax nag ci turu association Taïba di wuutu Babacar Mbaye ci ngant lu mu am di ci jot ndigalu borom dëkk ak président bi Essa Ndiaye ak membre yi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw association Taïba ñetti point rek lañu bëgg a waxtaan bu ci jiitu ay cant la mooy ñi ngi sant mboolem membre yi nga xam ne ñoo composé dëkk bi ak ci association bu mën a bokk parce que gis nañ seen taxawaay bi ci topp ñu ngi sant mboolem 22 villages yi nga xam ne ñoo composé commune bu Kër Mandango seen taxawaay ci gàmmu gi rafet na beneen bi ci topp ñu ngi sant suñu dëkkandooru traite yi nga xamante ni tey ñoo toog ci tànte bi ñu mel ni sëñ Mamadou Ndoumbe ñu tere diine ñaapa Balla Kër Mandango ak ñeneen ñi nga xamante ni tey ñëpp suñu limee duñu matal mais dinañ am luñu fàtte ñu ngi fi te dara du warul ñu ñëw fi lu dul bis bi mel ni mu war a mel kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen jox seen wàccuwaay. Jeunesse su Taïba Mbaye nag nee nañ ñu ngi sant seen ay kilifa taxawaay bi nga xam ne taxawal nañ ko dëkk bi te ñoom ñu fekk lu ndono loo xamante ni fu ñu dem dañuy siggi parce que bu ñu fekkoon ay cracandel ay biscuit ak i jiw kon bu boobaa dañ leen di joxe waaye fu ñu dem dañuy firi parce que fekk nitu loolu kon seen ndono loolu am na solo jeunesse bi nee na ñu ngi sant magi dëkk bi yëpp di leen santaat tamit ci ñaan yi ñu leen di ñaanal te xam nañu ñaan yi mi ngi yegg ci ñoom parce que ku mu ci ñoom foo génn même boo andiwul ndax wegal gi ngay andi ak yar bi mu ngi tegtale ne nit ñi ñu ngi leen di ñaanal kon jeunesse bi ñu ngi leen di sant yéen magi dëkk bi ñu ngi ñaan yàlla yàggal leen fi beneen bi mooy ñu xaw a def benn historique tuuti rek ci li waral ñuy wax ci turu association bi parce que dafa bëri lu mu jëmbal ci dëkk bi mu am importance loolu dañ koy fàttali pour que ñun ñëpp ñu gën a gàjjul taxaw te xam ne ñun rek ñoo mën a defar suñu dëkk keneen mënu koo defaraat biñ ci jël comme exemple jumaa ji buñ koy karo rek dem nañ ci valeur de 7 millions et quelques te am na ñi ci dugal seen alal mais ñi ci ëpp dëkk bi beneen bi mooy bu ñu ñëwee armée yi la même chose bi ci mujj bëri ci Demba Ndiaye suñu totalee liñ ci def lu mu gàtt gàtt dina ba 2 millions muy papier yi ñu def fii nii ñu nekk tey dafa gàttal lépp lu fi keneen def balaa nga fi def fekk na doomu dëkk bi jël nañ seen loxo dugal fii ba yow la ngay indi da ngay mottali rek waaye am na loolu fekk kon loolu dafa am solo buñ ko xamee loolu ñu xam ne ñun ñooy sunu état wu bopp ñun ñoo xam a defar sunu dëkk li ñu war mooy li ñu sarloo ak nga xamante ne kenn ku ci nekk war koo joxe pour que yëf yi mën a jëm kanam ba lépp lu ñu mëbët ñu mën koo am nañ ci gën a takkatoo nañ ci gën a ànd ak pas-pas nañ ci gën a taxaw pour dëkk bi mën a jëm ci kanam ndaw ñi seen kàddu laa yore moo tax yéen laay waxal su ndaw génn na nga xam dëkk bi ngay représenté foo mën a nekk ci àdduna boo defee naka su dul noonu ku xam ne Taïba nga dëkk xeebel gi mu doon xeeb dafay yokku kon nañ gën a jaajiwaat suñu bopp fekk nañ fi noonu lu dëgër lu fi teg jàng ak jàngale liggéey ak jaamu yàlla lañ fekk Taïba Mbaye beneen gën bu def leneen lu ko tëg loolu yow yaa dem jéggaane ko feneen waaye foo ko si dëkk bi dëkk bi dëkku diine la dëkku jàng alquran la dëkku liggéey la dëkku kuy dundee ay dooleem ñoo fi kon nañu xam loolu ñu gën a dénkuwaat suñu bopp fu ñu mën a nekk si àdduna ñu xam lu ñuy représenté kilifa yi toog fii di njaboot ak suñu maam Tamsir Mohamed Mbaye commencé ko ci suñu baay papa imam suñu baay Basirou suñu baay papa Mbaye ak mboolem koo xam ne yaa ngi ci famille bi dëkk bi ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di gërëm ci seen tur parce que diine moom kenn du wax ne yàqu na waaye discours yi yàq diine bëri na te kenn déggul ci discours yu Taïba Mbaye xaala laaw xaala rasul lañ leen xame luy dindi nit ñi ci gën leen xëttal ñu topp yàlla gën leen xëttal ñu topp seen borom gën leen xëttal ñu ragal yàlla loolu ci ngeen nekk mosu leen koo wàcc
su leen neexoon nag def ni jëpp parce que àdduna bi léegi kenn ku nekk da ngaa yor sa porte commercial rek yaa xool ni ngay def ba gagné waaye yéen fàtte ngeen seen poche junni askan wi fexe ba askan wi réew gi nekk si ñoom dañ fexe ba ñoom ñu gën a jëmee bu kon mission bi tax yàlla jël tey fi mu leen teg mu teg leen fa nga ne loolu alhamdulilah la ñuy wax lépp matala na ñi ngi jégalu si kàddu yi bu baax su dëngee ngeen jégal ñu parce que luñ préparé wul la Babacar moo ko waroon a joxe rek am ngant ñu wutu ko ci ñu ngi jox waa dëkk bi yëpp rendez-vous suba incha allah wala tey lañu wax si ngoon 17 heures après pour réunion évaluation gàmmu gi ku yàlla man la nga wutee ko joxuñu kenn ngant fii nii ci kanamu jumaa ji lañ ko jàpp incha allah jërë ngeen jëf ñu ngi jégal bu baax si kàddu yi kanamu kilifa yi ñuy waxee ne lot nañ ci loolu macha allah.